jiitu réew mi ana dëgg-dëgg bataaxal boobu lan moo ci nekk ci tomb yi gën a fës. waaw li ci nekk moom bu dee li aju ci wàllam moom njiitu réew mi dañ ci fàttali rek gëdd gu constitution am ci réew mi ak it moom mi jiite réew mi tey ca ginnaaw nu mu doon dëgërale loolu nu mu doon dëgërale gëdd gu constitution am ak nu mu doon diingate ay jëf yoo xam ne daa nduroog yi mu def tey ñu xamal ko ne kon na bàyyi xel loolu nga xam ne lim doon jëmbat démb di ko dëgëral di ko suuxat ab safaanam lay def tey loolu nag jàppuñ ne lu jaadu la kon mu delloo constitution bi gëddaam te buñ ko seetloo diir bi mu fi jëlee décret bi mu jël ba léegi ñi seen xam-xam jëm ci wàllu yoon man dégguma ci kenn ku wax ne am na cëslaay la gën a tuuti loo xam ne lii mu def am na ko ci wàllu yoon loolu rek lañ ko wax ne ko kon yoon woowu nga xam ne moom moo ko war a sàmm bu mu doon ki koy néewal doole loolu moom ci tënk mooy li jëm ci moom moo war a sàmm tënku gu nit ñi war a tënku ci yoon kon nag warut a def luy néewal doole yoon warut a def luy safaanoo ak yoon dañu xam yoon ñëpp nag man dégguma ci kenn ku wax ne koo xam ne daa ab jàmbur la li may wax jàmbur koo xam ne waxul waxi parparloo waaye jàmbur la daa wax rek li nga xam ne moom la xam-xam joxe ci wàllu yoon gisuma ci kenn ku wax ne lii mu def am na cëslaay la gën a néew ci wàllu yoon loolu rek lan ko wax ne ko na tënku ci loolu rek bu dee ci wàllam jërëjëf sëñ Cheikh ba tey xëy na président bu jëlee